Salam alaikum. Partagez la vidéo. Partagez la vidéo. Partagez la vidéo. Partage. Cédele. Comme deux meramines, nous cédelons. Ok? Comme deux meramines, nous cédelons. Comme deux meramines, nous boko len wala sortante khalat. Nous sortante khalat. Ok? Xam nga amuñu pour di maslak ben doomu saram ndayam. Ok? Amuñu pour di masla wax ji li la wax ji len kessa la ñun ñoy Sénégal am nañ droit ubbi suñu lamiñ anytime heure buñu nexé ñu ubbi suñu lamiñ wax nu muñu nexé ak fu muñu nexé te ben doomu ciot ndayam du ci man dara man wax na len ko duma bayyi saga tant que ton jeexul xex du jeex te fimay commencé ci sama nit lay commencé wa yeen sama nit yi dafa am combat bu ngeen commencé won muy révolution mom lañu commencé pa tok di tagga santé ak ay domeram. Ok pa tok di tagga santé ak ay domeram ma bëgg ngeen déglu parce que xala li li am yeb xam nga lan la jitu ku jitu rek fi ci suñu xéet ñun fi Sénégal bo len jito rek dinañ xol ban yoon ak ban buntu lañuy jaar ba faqastal la mais xolal ñom ñepp la la wax sen tejew nday man la assane diouf yow meru tukulor xawma lan nga xolal fi moy Sénégal mam Alhadji Malick ak Serigne Touba muy peul. Ok xolal ñun xam nañu lan lañu am xam nañu liñu mom mais bu ngeen bëggee yëngal seytane ñun ñoo leen gëna nekk ay domeram ay rasi nak ay makek ay kudul makek ñom ñepp seen dejeew nday du yow ya wax audio aduna bi yëpp di dégg nga ne Sidi Lamine bamu laalé racine duma jaar sax ci santam bamu yé damay jaar sax ci santam parce que duma bayyi dara bamu laalé racine si xamalima la yéne ko yobbu sen dëkk né comme waxna ren du wax dewen xolal Assane Diouf ngi ni dina wax ren wax dewen té limuy wax yépp ci xorom sen job nday la koy def parce que Ousmane Tounkara xolal doomu jaamur la té man ma tax mu dugg ci xex bi man duma and ak nit diko bayyi ginnaw duma and ak nit né par force xolal bu jitoul wala mom man jitouma xam nga duma ko bayyi mu dem man duma xet bobu duma bobu xet démocratie Sénégal kon yow ndaw sosi yow ya ray Sidi Lamine Niass yak say mbok legui nañ la wo na le procureur bu katta ndayam bi nga xamanteni dafa am ñumuy tan ak ñum dul tan na la wo parce que li nga wax dafa leer nañ li nga wax mo gëna leer lepp luñu mësa gis mais nak xolal képp ku and ak man la wax xolal défaral say jaasi man Diouf la sant Bour Sine moy sama mam xolal Serigne Bamba la yaakar Serigne Fallou Mbacké moy sama serigne sa xolal yow ndaw soso lay wax yow man la Assane Diouf sa dejeew nday. Ok sa dejeew nday yow ak Racine si yeb sen dejeew nday bu fekke yena mom Sénégal satch nday alalu nit ñi han and ak sen président muy satch nday alalu nit ñi han diñu wo ci ay émergence yo xamanteni amerde doomu adama yi dong ngeen fi nekké ba paré né ku wax ngeen jog dal ci kanam ba légui da ngeen ni tekkou ay doomu adama bay wax né yena fat Sidi Lamine Niass ana procureur lan lay xaar li mo tax mané porteur de couleur yu kat sen nday yi ay porteur de couleur jël couleur ben xet ben groupe xamali ma wax diko appliquer ci kaw sénégalais te ñun ñëp ñu nekk ay sénégalais lutax wowu len nday ndaw ci légui lutax fanan ci wul ndayam dik mais Guy Marissagna moy fanan dik hein Guy Marissagna mo wara fanan dik yeen ngeen teud seen keur yi domeram yi xamali ma wax di tam nit ñi ay dëmm di sacc nday alalu nit ñi ba légui nak yeen da ngeen di tekkul nit ñi di wax na yeen ray yow ndaw si lay wax nga ne yeen seen wa dekk ngay yob Ousmane foko yobbu xolal
dinañ la fa yobbu yow xorom fa sa jobbu nday def ci feulfeul def ci lalo def ci lepp geejjak yoxos ak lepp barki señ bamba parce que yeen yeena ma yeengal ay nit yu kat sa nday yu melne yeen ngeen defana yeena mom Sénégal ba lu len neex wax kenen ku wax lenen ñu japp la tecc ci kasso bi who the fuck is ya yeen yeene ñam yeene ñam yeen yeena mom Sénégal wala ñun ñu mom Sénégal sen dejjaw nday yeen ñepp nak dal dem len ngeen dal ci kaw Ousmane ngeen set ba pare yeen ñima andal xol ñi jog di len wër muy xolal buguma sax di lim ay tour buguma sax di lim ay tour mais dama bëgg ngir yalla ngeen ubbi sen bop yi ngeen ubbi sen bop yi faalé wuñu nday ñom lu ñuy wax parce que ñom faalé wuñu nday askan bi faalé wuñu askan bi sen yoon ci askan bi sen yoon ci problème sénégalais mais dañ leen manipuler parce que japp nañ ay Guy Marissanya japp nañ ay Assane Diouf japp xol buñ leen jappé ngeen kenn ngeen continuer di xoram sen job nday lolu kessé la lolu rek la mënuñu japp sénégalais yépp da ngeen yew mënuñu japp nday sénégalais bala ñoo japp sénégalais yépp ñu xoram sen job nday ñom ñep goor jigen yek xamali ma la al fiqa yek ñom ñep lañuy ñaf sen nday kenn mënu ci dara kenn mënu ci dara man ma choisir bisu tay bi xolal pour yeen ñi nga xamanteni yeen yeenay suñuy nit nga xamne ay lamb yu ñu tuddé ay goor jigéen nak xamali ma la yoy yep intéressé wu len Sénégal mo len intéressé actualité du affaire doomeram yi nga xamanteni ay nit ñoy jël seen alal sax pour rek waccé température bi am Sénégal xamali ma la ñu leen ni tégal ay lambak ay théâtre ak ay wëndélo wiri jaari ndari té dinañ wiri ci sen ta jow nday man ma leen ko wax man Assane Diouf bay fal yi ex nañ té dinañ tégal sen nday bu baax duñu bayyi saga tanka ton jéxul xex du jéx barki señ fallu man ma leen ko wax té bis bu nekk dama ciy dem té xolal cër ak respect nit bu ko bëggé ak kilifa bo meunti doon xolal da ngay dox ci deug ba pare motax man awma kersay tok di xorom sen jobu nday parce que amulen kersa rusulen dara jombulen dara xamali ma toroxal doomu adamay ngeen fi nekke ay gorje li Ousmane wax deug la limu wax deug la may wax ndaw duma tuddu turam ndaw soso tok di saga ay bo tuddé diw xamali ma wax man nak yow tay nga sam sa bop ba pare ñun xam nañ la we born in medina lañu juddo xolal medina lañu juddo señ bu ñëk ba fi lañu fekk señu tay bi fi lañu fekk nopil nga tejj nday sa lamine parce que am nañu ay ton lañu am ci yow pour xorom sa job nday ay ton lañu am ci yow mais duma tuddu sa tour mais Ousmane ku ko laal wala ku dal ci kawam ci sama kaw nga dal parce que man ma tax mu ñëw ci xex bi man ma tax mu ñëw ci musul len ko xam musul len ko deg ba jour le 24 le 25 novembre 2017 biñ jappé Assane Diouf le commencé génn di xorom sen job nday parce que ay doomeram ngeen te day continuer di xorom sen job nday parce que fim toll ni xolal dañ ci am ñaan lañ ci am ñaan ñi kat xam nga li ngeen doon wax yépp deug la lu ngeen gëna mëna tégal sen nday ñun d'accord nañ ci te lool lañuy def ak yeen sen dejjaw nday yeen goor jigen ni té ma ngoy commencé ci palais bi ak ñi leen di jox ordre ak ñi ngeen di jox ordre sen ta jow nday fi sénégal sen mam xexuko seni bay xexuko ngeen ñew nek ay satch xam nga victimiser wu ci kaw nit ñi xam nga tromper sénégalais yi xam nga ay yoonu yokute doxul di delo nday suñu dëkk ginnaw mënu leena doxal dara di satch nday suñu alal ba pare bëgg amer na nit ñi yeen ay ñal seen dejjaw nday yeen ñep man la Assane Diouf te li tax li am moy femme bobu genn wax aduna bi yëpp diko dégg audio mu ne Sidi Lamine ba mu waxé ci racine si lañ ko wax ne ko wax nga ren waye do wax dewel yow momu xam nga borom sikkim bi han billahi do wax dewel man ma ci teggu yow ndaw soso ak racine si yeen ñepp seen dejjaw nday bammel ben yon lay doon xana xamu len ne de ben yon la
té yeen ñi jël bakkar bi da ngeen ni jël bakkar ba ngeen ni dé parce que ay domer am ngeen yeen yene mat bi jafar safara té ñun d'accord nañ ci parce que bi yalla bindé jam ñi dafa bind mat bind talukaay bind lepp la bind bind pétrole bind gaz bind lepp té loolu mu bind yépp mu and ak seytane yeen dëmm yu kat sen nday yeen ko jël def ko ci sen biir yi paré di amer de nit ñi ñun amuñu temps di daggasante ñun bi ñi ñew ci xex bi dañu ñew pour révolutionner Sénégal lool mo ñu intéressé xol buñ leen fayé ay géewal leen ma ay nitu géewal leen ma xam nga ñoñu Ousmane du leen tontu man ma leen tontu parce que Medina la juddo rue 23 angle 18 man Assane Diouf yaro rue 25 magge rue 23 angle 18 bis wër marché til leen yépp sen dejjaw nday yeen ñepp paré magge.